Sénégal na ngeen abonné. yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga abonné nii rekk la du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey vidéo bi dina teel a egg ci yow saa yuñ ko dugalee bul fàttee like vidéo bi sunu seex be Ibnu Omar Ndaw matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam jaama yaa seydi sunu seex be Ibnu Omar Ndaw matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam jaama yaa seydi sunu seex be Ibnu Omar Ndaw matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam jaama yaa seydi sunu seex be Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam jotaayu leen teewlu ngir woy wi ñu wax ci xarbaax yi Yàlla jox Seydi Xalifa Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam jotaayu leen teewlu ngir woy wi ñu wax ci xarbaax yi Yàlla jox Seydi Xalifa Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam xaama ki may xamle bëgg koo xam jofel farma maas xel mi rëyut xam-xam new bi Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam xaama ko bay xamle bëgg koo xam jofel farma maas xel mi rëyut xam-xam new bi Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam xaama ki may xamle bëgg koo xam jofel farma maas xel mi rëyut xam-xam new bi Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam barkeem la ñuy waxee gëm naa lool te def ko yaakaar jox naa la xol ruub jëmu ji Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam barkeem la ñuy waxee gëm naa lool te def ko yaakaar jox naa la xol ruub jëmu ji Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam xam na hidaayatu xam rusudu daam hendaaya wilaayatum kenn sikku ko Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam xam na hidaayatu xam rusudu daam hendaaya wilaayatum kenn sikku ko Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam xam na hidaayatu xam rusudu daam hendaaya wilaayatum kenn sikku ko Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam ku gis kemam ci suuf kaay wax ñu basir dul ñaar nitem nga moom kenn jotu ko Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam ku xam ni muy defee am ràññee mbiram daf ñu yéem Yàlla ko jox mayu maam yaa Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam ku xam ni muy defee am ràññee mbiram daf ñu yéem Yàlla ko jox mayu maam yaa Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam lu nit ñi wax ci yow duutuma danga meloo noonu wallaahi ndaw kenn jayu la Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam seetil ña oon démb xam baayam ta xam ko moom nii meloom ya kay benn yeesu jë Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam doon na sa baay wóor na ak njub kat moo ca gën a neex sa baay di yow yawit nga di moom Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar matal nga kollare jërëjëf Samsul Islam
ku xam sa baay xam la ngeen doon kenn di dool ñaar luñ wax ci moom nga yow mi Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku xam sa baay xam la ngeen doon kenn di dool ñaar luñ wax ci moom nga yow mi Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku démb raw dëppal dem tey jii jéema gisee moom mu def la tarbiya danga xam Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku démb raw dëppal dem tey jii jéema gisee moom mu def la tarbiya danga xam Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jantub njoloor fenk bañ a xool kaw teewul nga yëg naaj njolooru leen rooti daaru Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jantub njoloor fenk bañ a xool kaw teewul nga yëg naaj njolooru leen rooti daaru Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ñi lëru woon démb rooti daaru seeni bagaan fees feesee na leer kenn réeratul Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ñi lëru woon démb rooti daaru seeni bagaan fees feesee na leer kenn réeratul Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku la bëggul ci suuf doo la soo seetal ñu bañ weex ñu setee ci yow maa umut la Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xëccoo duul mbiram yaa jër ka cër yërëy lool ñi xam sa mbir feeñ la màggal Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xëccoo duul mbiram yaa jër ka cër yërëy lool ñi xam sa mbir feeñ la màggal Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam foo mënta dem ci gox yi ci réew mi turam dafa siiw siiwee na mba wayta doy loo Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam foo mënta dem ci gox yi ci réew mi turam dafa siiw siiwee na mba wayta doy loo Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku yàlla jox dara waa ji seen ci biir yëgle ko ñëpp féete ko ñëpp bëgg nañ Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku yàlla jox dara waa ji seen ci biir yëgle ko ñëpp féete ko ñëpp bëgg nañ Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Jibril ne suuf yéen bëgg leen fii di jaamu suñu buur turam wasiw kenn bañatoo Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Jibril ne suuf yéen bëgg leen fii di jaamu suñu buur turam wasiw kenn bañatoo Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku dul ki am lëndëm ak réer sax xolam du yaakaar garaati leer lëndëm du ko yi Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam ku dul ki am lëndëm ak réer sax xolam du yaakaar garaati leer lëndëm du ko yi Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sunna la teg ndëgum xam te ngin ba doon na seen maam xefet na biir xefet saay Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sunna la teg ndëgum xam te ngin ba doon na seen maam xefet na biir xefet saay Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam yaa maandu yaa fen yaay jéema Ibnu Omar Ndaw rëy ci moom wax ko jërëjëf Samsul Islam jaaraama yaa Seydi sunu seex bi Ibnu Omar Ndaw
matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam yaa maandu yaa fi yaay kéemaani Omar Ndaw bay leen ci moom bokk jërëjëf Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam moom maandu moo fegu mooy kéemaani Omar Ndaw nañ roy ci moom bokk jërëjëf Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam moom maandu moo fegu mooy kéemaani Omar Ndaw nañ roy ci moom bokk jërëjëf Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jikkoom yi sell ya laa bi gaal di mbal ci lim moom amut ci kem wóor na ñi ko xam Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jikkoom yi sell ya laa bi gaal di mbal ci lim moom amut ci kem wóor na ñi ko xam Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam bégal na diine ji ak réew mi bégal na soodaan ku mel ni moom gisul ku ko gën Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam bégal na diine ji ak réew mi bégal na soodaan ku mel ni moom gisul ku ko gën Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam yónneen la roy meloom ak baayam jikkoom di Qur'an sunnaay yónneen kenn du ci jam Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam yónneen la roy meloom ak baayam jikkoom di Qur'an sunnaay yónneen kenn du ci jam Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sëriñ bi nañ dundam di ko déglu di wax di moom ñaan yaxle jullit ñaana ma ca gaaw Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sëriñ bi nañ ko ndox di ko déglu di wut ci moom ñaan yaxle jullit ñaana ma ca gaaw Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam nañ déglu ay waxam daja jaagee waxam du jaaxaan kabir la ndaw bagan jey ko Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam nañ déglu ay waxam daja jaagee waxam du jaaxaan kabir la ndaw bagan jey ko Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam istiqaama lay ko jox njub googee ñu wax Mustafa wa man taaba mi man maa gaay Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam donay yeneen la fi saa yi ne baatin kañ may yiir baatinu ndaw ku yees du ko xam Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam donay yeneen la fi saa yi ne baatin kañ may yiir baatinu ndaw ku yees du ko xam Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam nañ ko roy ci moom jël saayir baatin duñ ko xool baatin bu mat saayir sa ko jóg Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam nañ ko roy ci moom jël saayir baatin duñ ko xool baatin bu mat saayir sa ko jóg Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam damut sari atu ay ponkam la nga bi wér lool karaama bi sari abu wér Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam damut sari atu ay ponkam la nga bi wér lool karaama bi sari abu wér Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jubug yeneen leer daala biir dafa mu Qur'an lu sunna bañ bëggul ku ko def Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam jubug yeneen leer daala biir dafa mu Qur'an lu sunna bañ bëggul ku ko def Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sëriñ bi nañ ko ngëp saku barke ngërëm du caaxaan ku am ngërëm barkeem ba du fay Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sëriñ bi nañ ko ngëp
sàkku barke ngërëm du caaxaan ko am ngërëm barkeem ba du fay samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam sëñ bi amuñu fayam takkuwal naa gaañi liggéey leen ñax du réer borom ma ko jëf samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam sëñ bi amuñu fayam takkuwal naa gaañi liggéey leen ñax du réer borom ma ko jëf samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam liggéey fa woo ci ndaw gëm yàlla te woo lu ay ñaan bu nangoo kañaan du ko moom samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam liggéey fa woo ci ndaw gëm yàlla te woo lu ay ñaan bu nangoo kañaan du ko moom samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam sëriñ biram fëti bu jëlee looku naan nit ñi yow topp mbindeef di naan bañu ko samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam sëriñ biram fëti bu jëlee looku naan nit ñi yow topp mbindeef di naan bañu ko samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam bu kenn xeeb jëfam lu mu néew néew jëm leen te yaakaar jëfal ko ndaw rek ñu newu ca samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam bu kenn xeeb jëfam lu mu néew néew jëm leen te yaakaar jëfal ko ndaw rek ñu newu ca samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam jëlal sa yam jox ko dese yàlla te wóolu saa waay lu ñaan mënul leneen du ko mën samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam jëlal sa yam jox ko dese yàlla te wóolu saa waay lu ñaan mënul leneen du ko mën samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam toppe duhul gàcce topp leen yéen ki meen di seen Seydi Basir doon na xalifa samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam toppe duhul gàcce topp leen yéen ki meen di seen Seydi Basir doon na xalifa samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam jaaraama Baay Habib li nga feeñal toppe xañu kër topp sa mag war na ku de ndaw samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam jaaraama Baay Habib li nga feeñal toppe xañu kër topp sa mag war na ku de ndaw samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam jaaraama Baay Habib li nga feeñal toppe xañu kër topp sa mag war na ku de ndaw samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam seetal ma cër yi mu laa boo ci yàlla suy buur yëpp la jël jëbal xalifa samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam seetal ma cër yi mu laa boo ci yàlla suy buur yëpp la jël jëbal xalifa samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam ku doon mbaax soppi ñor way lool ñu def la yaakaar Seydi Habib jot na ngërëmal samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam ku doon mbaax soppi ñor way lool ñu def la yaakaar Seydi Habib jot na ngërëmal samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam ku doon mbaax soppi ñor way lool ñu def la yaakaar Seydi Habib jot na ngërëmal samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf samsul islam mboolem bi jaay yu mat yi ci réew mi dem nañ la yaakaar du tas gisuñ ku la gën samsul islam jaaraama yaa seydi sunu Seex bee Ibnu Omar Ndaw
matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam mboolem bi jaal yu mag yi ci réew mi dem nañ la yaakaar yaakaar du tas ci duñ ku la gën Samsul Islam ñaama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam mboolem bi jaal yu mag yi ci réew mi dem nañ la yaakaar yaakaar du tas ci duñ ku la gën Samsul Islam ñaama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam nangul nga suñ borom ci jaamam dogal daf ko neex dogal bu tiis naqar du jësu Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam nangul nga suñ borom ci jaamam dogal daf ko neex dogal bu tiis naqar du jësu Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam su dee bu neex mu jël du ko bégloo ba fàtte suñ buur mu ngi ci wareef moom de dafa dal Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam su dee bu neex mu jël du ko bégloo ba fàtte suñ buur mu ngi ci wareef moom de dafa dal Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam naqar wala mbégte du ko doon nga jotuñ suñ buur mu ngi ci sago maqaama yu foo Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam naqar wala mbégte gu ne laay dal ci jëf di suñ buur mu ngi ci sago maqaama yu foo Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam naqar wala mbégte gu ne laay dal ci jëf di suñ buur mu ngi ci sago maqaama yu foo Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xadiiru kun la yor lu ko soob def yëgal ko ay gaay ki tam li xew waxam jëfu jaay Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xadiiru kun la yor lu ko soob def yëgal ko ay gaay ki am li xew waxam jëfu jaay Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xadiiru kun la yor lu ko soob def yëgal ko ay gaay ki am li xew waxam jëfu jaay Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xoolu suñ borom xam mbir yaa ne tekk ak moom ku xam lu xew waxam jëfu jaay Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xoolu suñ borom xam mbir yaa ne tekk ak moom ku mën la daw baan du ko jot Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam xoolu suñ borom xam mbir yaa ne tekk ak moom ku mën la daw baan du ko jot Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sëriñ bi lim ñu bas nañu booloo nga bën teew yoon suñ ko defee jëf nañ digalal Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam sëriñ bi lim ñu bas nañu booloo nga bën teew yoon suñ ko defee jëf nañ digalal Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam booloo fa gën ci ñun bañu xaajoo réeroo doo am yoon bu kenn xaaj ngëbante ko war Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam booloo fa gën ci ñun bañu xaajoo réeroo doo am yoon bu kenn xaaj ngëbante ko war Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Iblis fa bon pexe doon kàccoor kàttan li rëy lool pexeem yu bon daw ko fa ñu war Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Iblis fa bon pexe doon kàccoor kàttan li rëy lool pexeem yu bon daw ko fa ñu war Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Iblis fa rëy pexe ndokk yàlla sëñ baa ci suñ biir ñaanal ñu ndaw pexeem du ñu lor Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Iblis fa rëy pexe ndokk yàlla sëñ baa ci suñ biir ñaanal ñu ndaw pexeem du ñu lor Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam Iblis fa rëy pexe ndokk yàlla sëñ baa ci suñ biir ñaanal ñu ndaw pexeem du ñu lor Samsul Islam jaaraama yaa seydi sunu seex bi Ibnu Muhammad Ndaw
manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam gis nga sëriñ mbiram dogu gëm laa gëm leen ko doyloo mu foo sa xol ngëneel dugg ca samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam gis nga sëriñ mbiram dogu gëm laa gëm leen ko doyloo mu foo sa xol ngëneel dugg ca samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam garante bi ñu jox di ko biir saa subaan ngoon di teew wasifa yaa xadara nga teew samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam garante bi ñu jox di ko biir saa subaan ngoon di teew wasifa yaa xadara nga teew samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam saxal ci lii nga xool bañ a gëstoo kon nga dajeeg leer nuurun minallaahi nuuraan samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam saxal ci lii nga xool bañ a gëstoo kon nga dajeeg leer nuurun minallaahi nuuraan samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam bu kenn xeeb wolof lakk woowee ñu am désinence danay yónent wolof la ni ñun samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam bu kenn xeeb wolof lakk woowee ñu am désinence danay yónent wolof la ni ñun samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam bu kenn xeeb wolof lakk woowee ñu am désinence danay yónent wolof la ni ñun samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam bu kenn xeeb wolof lakk woowee ñu am désinence danay yónent wolof la ni ñun samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam bu kenn xeeb wolof lakk woowee ñu am désinence danay yónent wolof la ni ñun samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam yàlla xamul wolof tukulóor bee araam nit ku weex xol bu rafet tënkuñ ko ci der samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam yàlla xamul wolof tukulóor bee araam nit ku weex xol bu rafet tënkuñ ko ci der samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam yàlla xamul wolof tukulóor bee araam nit ku weex xol bu rafet tënkuñ ko ci der samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam ku am la leen jëlal bëgg yàlla doo du suñ waay Seydi Basir mbindeef yabu ko samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam ku am la leen jëlal bëgg yàlla doo du sa waay Seydi Basir mbindeef yabu ko samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam ku am la leen jëlal bëgg yàlla doo du sa waay Seydi Basir mbindeef yabu ko samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam ku am la leen jëlal bëgg yàlla doo du suñ waay Seydi Basir mbindeef yabu ko samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam xanaa ku réere mbir yi mu saaloo garaag yëpp la xuus xawsul wara médaille la ci moom samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam xanaa ku réere mbir yi mu saaloo garaag yëpp la xuus xawsul wara médaille la ci moom samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam ku am la leen jëlal bëgg yàlla doo du suñ waay Seydi Basir mbindeef yabu ko samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam xanaa ku réere mbir yi mu saaloo garaag yëpp la xuus xawsul wara médaille la ci moom samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam kenn mën da way ngëne yemu laa boo xanaa ñu em fii way ci wolof fa neex ñu di way samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad manal nga ko lëre jërëjëf samsul islam kenn mën da way ngëne yemu laa boo xanaa ñu em fii way ci wolof fa neex ñu di way samsul islam jaaraama yaa seydi sunu seex bey Muhammad
matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. ngeen mën na way ngëneel yemu làmboo xanaa ñu yem fii way ci wolof fa neex ñu di way Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee noonu matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee noonu matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam. jaaraama yaa saydi sunu seex bee Ibnu Omar Ndaw matal nga kóllëre jërëjëf Samsul Islam.